kenn baru Afrique li nga xam ni moo def dooleewu Isa ibn Maryam mooy gëm ko rek tàbbi xajal su borom ci islam sëñ Fall wàcce loolu islam sëriñ bi moom moo gàddu loolu gàddu gi mu ko gàddu nag mooy waral bés bi nga xam ni daf ci teg ay coono mu wéccee ko ñu suñu àjjana mu wéccee ko suñu pexe mu wéccee ko suñu saada daare saada daare nag mooy am nañu koy firee buntu bi nga xam ni wala caabi yi nga xam ni mooy ubbi àjjana ña ca taw tëj buntu safara waaye nag ñu ko déggee mooy texe àdduna ak alaaxira àdduna la boo ci bëggee texe lenn rek moo koy may mooy liggéey te liggéey boobu moom la Sëriñ Tuubaa naa lay yoon moo waral mu ngi biiram ak kuy dund mooy doonte dangay jëm ci yàlla sax liggéey ak pas-pas ak dogu moo lay may nga yegg te loolu li mu Cheikh Ibrahima mooy dafa war pénc bii nga xam ni ci lañ nekk di ci waxtaanee lu tax mu am solo Sëriñ Fall boobu mu ñëwee ba jot ci liggéeyu jumaa dafa ne sëñ Moodu Mustafaa moo ko ndax tabax na jëmmi saaba yi ak jëmmi mooy li sëñ Moodu liggéey ba tabax ñeenti solo la bàyyi solo la ci moom sëñ Fallu nekk ci liggéey bu ci nekk ba moo tax mu ci ba di woon rek boobu